xabaar bu baaxu Yeesu Kirist doomi Yàlla nii la tàmbalee. bindu nañu ci téereb yonent Yàlla Esayi naan, maa ngi yónni sama ndaw ci sa kanam mu xàllal la sa yoon. baata ngi xaacu ca màndiŋ ma naan, xàll leen yoonu borom bi, jubal leen fu muy jaar. noonu Yaxe feeñ ca màndiŋ ma di sóob nit ñi ci ndox tey waare nii, tuub leen seeni bàkkaar ba noppi ma sóob leen ci ndox ngir Yàlla baal leen seeni bàkkaar. kon waa diiwaanu Yude ñépp ak waa dëkku Yerusalem ñépp daldi génn jëm ci moom di nangu seeni bàkkaar fi kanam ñépp. Yaxya sóob leen ca dexu Yordaan. Yaxya nag mi ngi soloon mbubb mu ñu ràbbe kawaru giléem, takk laxasaayu der ci ndiggam, ay njéeréer la doon dunde ak lem. mu waare ne, am na kuy ñëw sama gannaaw koo xam ni kii moo ma ëpp kàttan, yeyuma sax sëgg ngir tekki ay dàllam. maa ngi leen di sóob ci ndox, waaye moom dina leen sóob ci xel mu sell mi. booba Yeesu jóge na dëkku Nasaret ci diwaanu Galile ñëw. Yaxya sóob ko ci dexu Yordaan. bi muy génn ndox mi mu daldi gis asamaan si xar, te xelum Yàlla di wàcc ci melow pitax ñëw ci moom. te baat bu jóge asamaan jib ne, yaa di sama doom ji ma bëgg, ci yow laa ame bànneex. ci kaw loolu xelum Yàlla daldi jeñ Yeesu mu dem ca màndiŋ ma. mu nekk fa 40 fan jànkonte ak fiiri seytaane. mu dëkk ci biir rabi àll yi, te malaakaay Yàlla di ko toppatoo. bi nga xamee ne jàpp nañu Yaxya, Yeesu dem ca diiwaanu Galile di waare xabaar bu baaxu Yàlla naan, jamono ji mat na, nguuru Yàlla jegesi na, tuub leen seeni bàkkaar te gëm xabaar bu baax bi. am bés Yeesu doon dox ca tefesu dexu Galile, mu gis fa ñaar ñu bokk ndey ak baay, di Simon ak Andre rakkam, ñuy sànni seeni mbaal ci dex gi, ndaxte ay nappkat lañu woon. Yeesu ne leen, ñëw leen topp ci man, dinaa leen def nappkati nit. ci saa si ñu bàyyi seeni mbaal topp ci moom. bi Yeesu demee ba ca kanam mu gis Saak doomu Sebede ak Yowaana mi mu bokkal ndey ak baay, ñu nekk ci gaal gi di defar seeni mbaal. noonu Yeesu woo leen, ñu daldi bàyyi seen baay Sebede ci gaal gi, moom ak surga ya, tey topp ci moom. ginnaaw loolu ñu dem Kaparnayom. ci bésu noflaay nag Yeesu daldi dugg ca jàngu bi di leen jàngal. te ñu waaru ci njàngaleem, ndaxte jàngal na leen ak sañ-sañ bu seen xutbakat amul. noonu am na ci jàngu bi nit ku rab jàpp. mu daldi yuuxu naan, yow Yeesum Nasaret, loo nuy fexeel? ndax danga ñëw ngir alak nu. xam naa la, yaa di aji sell ji jóge ci Yàlla. waaye Yeesu gëdd ko naan, noppil te génn ci moom. noonu rab wi daldi sayloo nit ki te génn ci moom ak yuux gu réy. bi loolu amee ñépp waaru ba laajante naan, kii mooy kan? mii njàngale lu bees la te ànd ak sañ-sañ. day sant rab ji sax ñi di ko déggal. noonu turam daldi siiw ci diiwaanu Galile gépp. bi nga xamee ne génn nañu ci jàngu bi, ñu ànd ak Saak ak Yowaana dem ci kër Simon ak Andre, fekk gorob Simon bu jigéen tëdd wopp ak yaram wu tàng. ñu daldi ko yëgal Yeesu. mu ñëw nag ci moom, jàpp loxoom yëkkati ko. noonu tàngoor wi daldi wàcc, te soxna si di leen toppatoo.
ca ngoon sa nag bi jant sowee ñu indil Yeesu ñi wopp ñépp ak ñi rab jàpp ñépp ba dëkk bi bépp dajaloo ci buntu kër gi. noonu mu wéral ñu bari ñu wopp ak ay jàngoro yu wuute te dàq ay rab yu bari, waaye mu tere rab yi ñu wax dara ndaxte xam nañu ko. ca njël laata bët di set Yeesu jóg dem ca barab bu wéet di fa ñaan Yàlla. Simon nag ak ñi ànd ak moom di ko seet fu nekk. bi ñu ko gisee ñu ne ko, ñépp a ngi lay seet. waaye Yeesu tontu leen, nanu dem feneen ci dëkk yi nu wër ma waare fa itam, ndaxte moo tax ma génn. noonu mu wër ci diiwaanu Galile gépp di waare ci seeni jàngu tey dàq rab yi. am bés ku gaana ñëw ci moom sukk ñaan ko ne, soo ko bëggee mën nga ma wéral. Yeesu yërëm ko, tàllal loxoom laal ko naan, bëgg naa ko, wéral. ca saasa ngaanaam daldi deñ mu wér. noonu Yeesu yebal ko dénk ko bu wér naan, moytu la wax kenn dara, waaye demal woon sa bopp sëriñ bi te nga jébbal Yàlla sarax ci yoonu Musaa santaane, ngir ñu xam ni wér nga te mu nekk seede ci ñoom. waaye naka la waa ji génn mu di yéene ci kaw li xewoon te di ko jéebaane ba tax Yeesu mëntula fàngaaral dugg ci dëkk, waaye mu nekk ci biti ci barab yu wéet ba tey nit ñi jóge fu nekk di ko fa fekk. bi ay fan weesoo Yeesu dellu ci dëkku Kaparnawum, mu siiw ne mu nga ca kër gi. noonu nit ñu bari dajaloo fa ba kenn amatul foo taxaw, du ci bunt bi sax. te Yeesu di leen yégal kàddu gi. noonu am ñu ko indil ku yaram wépp làggi. ñeenti nit jàppoo ko, waaye mënuñu koo jege ndax mbooloo mi. kon ñu daldi teggi kaw kër gi, di bëtt fa tiim barab ba Yeesu nekk, daldi yor basaŋ ga làggi ba tëdd. bi Yeesu gisee seen ngëm mu ne làggi ba, sama waay, baal nañu la say bàkkaar. fekk ay xutbakat toog fa, ñu di werante ci seen xel naan, kii kan la ba sañ a wax lii? mi ngi sosal Yàlla. ana ku mën a baale bàkkaar yi ku dul Yàlla dong? waaye Yeesu yéeg ci xelam li ñuy werante ci seen biir ne leen, lu tax ngeen di werante nii ci seen xel? lan moo gën a yomb, ma wax ku làggi ki baal nañu la say bàkkaar, walla ma wax ko jógal jël sa basaŋ tey dox? waaye xam leen ne doomu nit ki am na ci àddina sañ-sañu bale bàkkaar yi. ci kaw loolu mu ne làggi ba, maa ngi la koy sant, jógal jël sa basaŋ te nga ñibbi. te saasa mu jël basaŋam te génn fa kanam ñépp. noonu ñépp waaru di màggal Yàlla naan, lu mel ni lii musuñu koo gis. ginnaaw loolu Yeesu génnaat aw booru dex ga, mbooloo mépp di ñëw ci moom
mu di leen jàngal. bi Yeesu di romb mu gis ku ñuy wax Lewi doomu Alfe toog ca juuti ba. Yeesu ne ko, kaay topp ci man. mu jóg daldi topp ci moom. bi loolu amee Yeesu ak i taalibeem di lekk ci kër Lewi fekk ay juutikat ak ay boroom bàkkaar yu bari di lekkandoo ak ñoom, ndaxte ñu bari ci ñoom a ko toppoon. waaye xutbakat yi bokk ci farisiyen yi bi ñu gisee ne dafa bokk lekk ak ay juutikat ak ay boroom bàkkaar, ñu daldi laaj taalibe yi, lu tax muy lekkandoo ak ay juutikat ak ay boroom bàkkaar? noonu Yeesu dégg ko mu ne leen, ñi wér soxlawuñu fajkat, ñi wéradi ñoo ko soxla. ñëwuma woo ñi jub waaye bàkkaarkat yi laay woo. taalibe yi Yaxya nag ak farisiyen yi daan nañu woor. ñu ñëw nag fi Yeesu ne ko, lu tax taalibe Yaxya yi ak yu farisiyen yi di woor te say taalibe duñu woor? Yeesu tontu leen, ndax gan yi ñëw ci céet dinañu woor fekk boroom céet gi ànd ak ñoom? duñu woor li fekk boroom céet gaa ngi ànd ak ñoom. waaye bés yaa ngi ñëw yuy jële boroom céet gi, bés boobaa nag dinañu woor. kenn du daax mbubb mu màggat ak sekkiit wu bees, ndaxte sekkiit wi day ñoddi mbubb mi te xottiku bi gën a yaatu. te kenn du def biiñ bu bees ci mbuusi der yu màggat, lu ko moy biiñ bi day toj mbuus yi ba mbuus yi yàqu ak biiñ bi tuuru. waaye biiñ bu bees ci mbuus yu bees lañu koy def. amoon na benn bisu noflaay Yeesu jaar ciy tool yu ñor. bi ñuy dem nag ay taalibeem daldi fàq ay gub. noonu farisiyen ya ne Yeesu, gisal, lu tax say taalibe di def lu jaaduwul ci bisu noflaay bi? Yeesu tontu leen, ndax jàngu leen la Daawuda defoon ba mu amee soxla te xiif, moom ak ña mu àndaloon? xanaa yëgu leen li amoon ci bisu Abiyatar sëriñ bu mag bi, ni Daawuda dugge woon ca kër yàlla ga, lekk mburu ya ñu jébbal yàlla, jox ci it ña mu àndaloon, fekk jaaduwul kenn lekk ko ku dul sëriñ sa. Yeesu dellu ne leen, yàlla sàkkul nit ngir bésu noflaay bi, waaye sàkk na bésu noflaay ngir nit. noonu doomu nit ki mooy boroom bésu noflaay bi. am beneen bis Yeesu duggaat ci jàngu bi, fekk amoon na fa nit ku loxoom làggi. am na fa nag ay farisiyen ñuy xool Yeesu ba xam dina ko faj ci bisu noflaay bi ba mën koo tuumaal. Yeesu ni ki loxoom làggi, jógal taxaw ci kanamu ñépp. noonu Yeesu ne leen, lan moo jaadu ñu def ko bisu noflaay bi? lu baax mbaa lu bon, nu musal nit mbaa ñu rey nit? waaye ñu ni cell. ci kaw loolu Yeesu xool leen ak mer, am naqar ndax seen xol bu fatt. ba noppi mu ne nit ki, tàllalal sa loxo. nit ki tàllal ko, loxoom daldi wér péng. te saasa nag farisiyen ya génn, daldi gise ak ñi far ak buur bi Erod ngir fexe koo reylu. ginnaaw loolu Yeesu ak ay taalibeem jóge fa jëm dex ka, fekk mbooloo mu mag mu jóge diiwaanu Galile topp ko. te it nit ñu bari dégg la mu def. ñu ñëw fi moom jóge diiwaanu Yude ak dëkku Yerusalem ca diiwaanu Idume ca ginnaaw dexu Yordaan
ak ci wàlli Tiir ak Sidon. booba nag Yeesu faj na ñu bari ba ñu am ay jàngoro di ko song ngir laal ko. noonu Yeesu wax ay taalibeem ñu wutal ko gaal ngir mbooloo mi bañ koo buux. fekk booba képp ku rab jàpp ku ko gis daanu fa kanamam di yuuxu naan, yaa di doomu Yàlla. waaye Yeesu gëdd rab yi bu wér ngir ñu bañ koo siiwal. ginnaaw loolu Yeesu yéeg ci tund wi woo ñi ko neex ñu daldi ñëw ci moom. noonu mu tànn ci 12 tudde leen ay ndawam ngir ñu ànd ak moom te mu yónni leen ñu waare ji. mu joxaale leen sañ-sañu dàq ay rab. 12 ñii la tànn: Simon mi mu tudde Piyeer, Saak doomu Sebede ak Yowaana mi mu bokkal ndey ak baay, ñoom ñi ñu wooye Bowanerges maanaam ñi aytal ni dënnu gi, André ak Filip, Bartelemi ak Màcc, Toma ak Saak doomu Alfe, Tade ak Simon mi bokk ca mbooloo ma ñu tudde ñi farlu ci moom seen réew, ak Yuda Iskariyo mi nara wor Yeesu. am beneen bis Yeesu ñëwaat ca kër ga te mbooloo mu bari dajalawaat fa ba tax mënuñoo lekk sax. bi ko ay mbokkam déggee nag ñu ñëw ngir jàppsi ko naan dafa tàggoo ak sagoom. te it xutbakat yi jóge Yerusalem ne Belsebul jàpp na ko, ci kàttanu buuru rab yi lay dàqe rab yi. noonu Yeesu woo leen wax ak ñoom ciy léeb ne leen, naka la seytaane mën a dàqe seytaane? réew mu xeex boppam du mën a yàgg, te kër gu xeex boppam du mën a yàgg. bu seytaane nag jóge ba xeex boppam, xàjjali ko dikkal na ko te du mën a yàgg, waaye dina tas. su fi amee nit ku bari doole, naka la kenn mën a dugge ci këram nangu alalam? xanaa dafay jëkk yeew ku bari doole ka ba noppi door a toj këram gépp. ci dëgg maa ngi leen koy wax, lépp des na ko baal nit ñi, muy bàkkaar muy sosal yàlla wu mu mën a doon, waaye ku sosal xel mu sell mi deesu ko baal mukk, gàddu na bàkkaar ba faw. Yeesu wax na loolu ndaxte newoon nañu rab jàpp na ko. noonu ndeyu Yeesu ak ay rakkam ñëw, ñu taxaw ci biti yónnee woo ko. fekk booba mbooloo nga toog wër ko. ñu ne ko nag, sa yaay ak say rakk ñu ngi taxaw ci biti di la laaj. waaye Yeesu tontu leen, kan mooy sama ndey, ñan ñooy samay rakk? noonu mu xool ñi ko wër naan, sama yaay ak samay rakk a ngi. ndaxte kuy def coobareeg Yàlla, kooku mooy sama rakk ak sama jigéen ak sama ndey. am beneen yoon Yeesu nekk ci wetu dex ga di jàngalewaat. mbooloo mu bari dajaloo si ba tax mu yéeg ci gaal dugg ca dex ga. mbooloo mépp taxaw ca tefes ga. noonu Yeesu daldi leen jàngal lu bari ciy léeb. ci njàngaleem nag mu ne leen, déglu leen. dafa amoon baykat bu demoon ji. bi muy saaw toolam nag
lenn ci pepp mi wadd ci kaw yoon wi picc yi daldi ñëw lekk ko lépp. leneen ci pepp mi wadd ci berab bu bari ay doj te néew suuf mu daldi sax bu gaaw ndaxte suuf si bariwul. waaye bi jant bi naajee mu lakk wow ndaxte amul ay reen. leneen nag wadd ci biir ay xaaxaam yi daldi sax tànc ko te meññul dara. li ci des dal ci suuf su baax mu jóg sax di focc ay gub. lii antu ba mat 100 yoon lu ëpp la mu jiwoon. lii mat 60, lii mat 100. noonu Yeesu ne leen, déglul bu baax yow mi am ay nopp. ginnaaw loolu ba Yeesu nekkee fu wéet, fukki taalibe ak ñaar ña ak ñeneen ñu daan ànd ak ñoom laaj ko ci mbirum léeb yi. mu tontu leen, yéen may nañu leen ngeen xam mbooti nguuru yàlla, waaye ñi ci biti léeb ay ëmb lépp. noonu la ngir ñuy xool bu baax waaye duñu gis dara, di déglu bu baax waaye duñu xam dara, ngir bañ ñu tuub seeni bàkkaar te yàlla baal leen. noonu Yeesu ne leen, ndax xamuleen léeb wi? nu ngeen xame nag léeb yi ci des? ki ji nag kàddu gi lay ji. ki féete ci yoon wi mooy ki dégg. seytaane ñëw ci saasi këf kàddu gi ñu def ci moom. ki jot kàddu gi ci barab bu bari ay doj mooy ki dégg kàddu gi nangu ko ak mbég ci saasi, waaye du yàgg ndaxte wax ji saxul ci moom. bu jaaree ci nattu nag mbaa ñu fitnaal ko ndax kàddu gi, mu dàggeeku ci saasi. ki jot jiw wi ci xaaxam yi mooy ki dégg kàddu gi, waaye soxlay àddina ak naxi alal ak bëgg solu ko tañ ci kàddu gi ba du meññi dara. ki jot kàddu gi ci suuf su baax si nag mooy ki ko dégg te nangu ko ba jariñ. kii mat 100 yoon lu ëpp lañu jiwoon, kii mat 60, kii mat 100. Yeesu ne leen itam, ndax nit dina jël làmp dëpp ci leget walla def ko ci ron lal? ndax du ko wékk? amul dara luy kumpa lu ñu warula siiwal, mbaa mu làqu te warul ne fànn. déglul bu baax yow mi am ay nopp. mu ne leen, seet leen bu baax li ngeen di dégg. dees na leen nattal ak natt bi ngeen di nattale, te dolli leen. ku am des na la dollil, ku amul li nga am as néew des na ko nangu. Yeesu teg ci ne, nguuru yàlla dafa mel ni nit ku ji tool, muy nelaw walla muy xool, guddi mbaa bëccëg. jiwu wi sax di màgg te xamul naka la ko defee. suuf si day meññ moom ci boppam, mu sax focci defi gub. bu gub yu ñoree nag mu dagg ko ndaxte ngóob jot na. Yeesu ne leenati, lu nu mën a méngaleel nguuru yàlla, walla ban léeb lanu ko mën a misaale? dafa mel ni doomu fuddën bi gën a tuuti ci jiwu yépp, waaye boo ko jiwee day jóg màgg ba sut gàncaxi tookar yépp, mu sax ay banqaas yu rëy ba ci asamaan tàgg ci keram. noonu Yeesu dégtal leen yeneeni léeb yu bari yu mel ni yii, di leen xamal kàddu gi aju ci lu ñu àttan. daawu leen wax dara lu dul ciy léeb, waaye bu wéetee ak ay taalibe daan na leen firil lépp. bés booboo nag ci ngoon Yeesu ne taalibe yi, nanu jàll dex gi. mu yiwu mbooloo mi nag, ay taalibeem jël ko ni mu mel ci gaal gi, te yeneeni gaal ànd ak moom. naka noona ngelaw lu mag daldi jóg, duus yi sang gaal gi ba mu bëgg a fees. fekk Yeesu tëdd di nelaw ci ngegenaay ci taatu gaal gi, taalibe yi daldi ko yee naan, kilifa gi, ndax sunu bakkan soxalu la? ci kaw loolu Yeesu jóg daldi gëdd ngelaw li,
ne dex gi noppil te dal. noonu ngelaw li dal ba lépp ne nemm. Yeesu ne taalibe ya, lu tax ngeen tiit? ndax gëmaguleen? ñu daldi ragal lool naan ci seen biir, kii moo di kan ba ngelaw li ak dex gi sax di ko déggal? noonu ñu jàll dex ga ba teer ci diiwaanu waa Seresa. bi Yeesu génnee gaal gi, nit ku rab jàpp jóge ca sëg ya daldi ñëw kar ko. kooku nag te sëg ya la dëkk te kenn mënu koo yeew, du ak càlla la sax, ndaxte ay yoon yu bari jëngoon nañu ko te yeew ko ak ay càlla la. waaye waa ji daldi dagg càlla la yi te damm jëng yi ba kenn amul woon kàttanu téye ko. guddi ak bëccëg ma nga woon ca sëg ya ak ca tund ya di yuuxu te jam yaramam ak ay xeer. bi mu gisee Yeesu fu sori nag, mu daldi daw si sukk fa kanamam di xaacu naan, yow Yeesu doomi Yàlla aji kawe ji, loo may fexeel? ci turu Yàlla bu ma mbugal. ndaxte Yeesu newoon na ko, yow rab wu bon wi, génnal ci nit ki. noonu Yeesu laaj ko, noo tudd? mu tontu ko, coggal laa tudd, ndaxte ñu bari lanu. muy ñaan Yeesu lool ngir mu bañ leen a dàq ci réew ma. fekk amoon na fa ca tund wa géttu mbaam xuux yu bari yuy for. rab ya ñaan Yeesu jox ñu ndigal ñu dugg mbaam xuux ya. mu may leen ko. noonu rab ya génn nit ka dugg mbaam xuux ya. ñu daldi bartalu daanu ca dex ga lab fa. mbaam xuux ya nag matoon nañu 2,000. noonu sàmm ya daw ca dëkk ba ak ca àll ba nettali ji mbir mi ba nit ñi ñëw seet li xew. ñu ñëw nag ci Yeesu, gis ka rab ya jàppoon toog sol ay yére te ànd ak sagoom. ñu daldi ragal. ña fekke woon mbir ma nag nettali leen mbirum nit ka ak mbaam xuux ya. ci kaw loolu ñu daldi ñaan Yeesu mu sori seen réew. bi Yeesu di dugg ci gaal gi, ki rab ya jàppoon ñaan Yeesu ngir ànd ak moom. waaye Yeesu mayu ko ko. mu ne ko, ñibbil ci say mbokk nettali leen ni la borom bi yërëme ba defal la lii lépp. noonu waa ji dem ca diiwaanu fukki dëkk yi daldi fa yégle la ko Yeesu defal ba ñépp waaru. noonu Yeesu jàllaat dex ga taxaw ca tefes ga, te nit ñu bari dajaloo wër ko. kenn ci njiitu jàngu ba nag tudd Yayrus ñëw ci moom. naka la gis Yeesu mu daanu ci tànkam di ko saraxu lu bari naan, sama doom ju jigéen mi nga bëgg a faatu, kaay teg ko loxo ngir mu wér te dund. noonu Yeesu ànd ak moom. bi muy dem, mbooloo mu réy topp ko di ko tànc. amoon na fa nag jigéen ju doon xëpp deret diiru 10 at ak 2. sonnoon na lool ci loxoy fajkat yu bari, sànk ci alalam jépp te jëlewu ci genn tan, waaye faf wopp ja yokku. noonu mu déggoon turu Yeesu ne ci boppam, su ma laalee ay yéreem rekk dinaa wér. mu jaxasoo ak mbooloo mi nag doxe ko ginnaaw laal mbubbam. ci saa si deret ji taxaw. mu yëg ci yaramam ne jàngoroom dañ na. Yeesu yëg ci saa si ne doole génn na ci moom. mu wëlbatiku nag ne mbooloo mi, ana ku laal sama yére? ay taalibeem tontu ko, xanaa gisuloo mbooloo mi lay wër ngay laaj ku ma laal?
waaye Yeesu di xool li ko wër ngir gis ki ko def. noonu jigéen ja ñëw daanu ci tànkam wax ko dëgg gépp. mu tiit bay lox ndaxte xam na li xewoon ci yaramam. Yeesu ne ko, soxna si, sa ngëm faj na la, demal ci jàmm te na sa jàngoro wàcc. bi Yeesu di wax nag, am na ku jóge ca kër njiit la mu ñëw naan, sa doom faatu na, matatul nuy sonal kilifa gi. waaye Yeesu jàppul wax jooju. mu ne njiit la, gëmal rekk te bañ a tiit. noonu Yeesu dem ànd ak Piyeer, saak ak Yowaane rekk, ndaxte mayul keneen mu ànd ak moom. naka lañu ñëw ci kër njiit li, Yeesu dégg coow li, ñii di jooy ñii di yuuxu. mu dugg ne leen, lu ngeen di soow tey jooy? janq bi deewul, day nelaw rekk. waaye ñu di ko ñaawal. noonu Yeesu génne ñépp, woo baayu janq bi ak yaay ji ak ñi mu àndal, dugg fa janq bi nekk. mu jàpp loxoom ne ko, talita kuumi, lii tekki, janq bi, maa ngi la koy wax, jógal. ca saasa janq bi jóg daldi dox, ndaxte amoon na 12 at ak ñaar. ñépp daldi waaru ba ni jomm. ci kaw loolu Yeesu dénk leen bu wóor ñu bañ koo siiwal. teg ca naa, may leen janq bi mu lekk. bi loolu amee, Yeesu jóge fa dellu réewam ànd ak taalibe yi. bésu noflaay bi nag mu jàngal leen ci seen jàngu. ba mbooloom ñi ko dégg waaru naan, lii fu mu ko jële? te xam-xam bii mu yor lu mu doon ba muy def kéemaan yi? ndax kii du minise bi? ndax du doomu Maryaama te magu saak, Yuusufa, Yuda ak Simon? te ay rakkam yu jigéen ndax nekkuñu fii ak nun? kon nag ñu daldi ko xeeb. noonu Yeesu ne leen, des na fay daal yonent, waaye du ci réewam, ci mbokkam mbaa ci këram. te Yeesu mënu faa def ay kéemaan yu bari lu dul teg loxo yenn njarak wéral leen. te mu waaru ndax seen ngëmadi. bi loolu amee, Yeesu di wër dëkk ya di jàngale. noonu mu woo ci moom 12 taalibe ya ak ñaar, jox leen sañ-sañu dàq rab yi, yónni leen ñu ànd ñaar ñaar. mu digal leen nii, bu ngeen di dem bu leen yóbbaale dara, du mburu mbaa mbuus mbaa xaalis ci seeni maxtume, waaye yem leen ci aw yet rekk. sol leen ay dàll te yem ci benn turki. mu ne leen, kër gu ngeen dugg dal leen fa ba kere ngeen jóge dëkk ba. koo xam ni gàntu na leen mbaa mu tangamlu leen, génn leen fa, yëlëb seen pëndu tànk ngir seede leen seen réer. noonu taalibe yee dem di waare naan, tuub leen seeni bàkkaar. ñu dàq ay rab yu bari te diw boppi jarak yu bari wéral leen. noonu Erod buur bi dégg loolu, ndaxte turu Yeesu siiwoon na. mu ne nag, Yaxya dekki na, moo tax mu ànd ak kàttanu def ay kéemaan. ñeneen ni, kii Iliyaas la. ñi ci des ne, yonent la bu mel ni yonent yu jëkk ya. waaye bi ko Erod déggee, mu ne, Yaxya mële ma daggalu boppam, moom moo dekki. fekk Erod yónnee woon na jàpp Yaxya yeew ko tëj, ndaxte Erod takkoon na Erodiyaad jabaru Filip magam. te Yaxya ne ko, jaaduwul nga denc sa jabaru mag. moo tax Erodiyaad ëmbal ko mer ba bëgg koo rey, waaye mënu koo def, ndaxte Erod dafa ragal Yaxya ba sàmm bakkanam
xam ni ku jubla te sell. bu ko daan déglu it day jaaxle lool, teewul mu bég ci déglu ko. noonu bis bu yelli ñëw ba erod doon màggal bisu juddoom, mu woo ca xew wa ay jaraafam ak kilifaay xare ba ak njiiti diiwaanu galile. booba doomu erodiyaad dugg di fecc, mu neex erod ak gan ñi. ba buur bi ne janq bi, laaj ma loo bëgg, dinaa la ko jox. mu booli ci ngiñ ne ko, loo ma mën a laaj dinaa la ko jox, ba ci genn wàllu réew mi sax. noonu janq bi génn ne ndeyam, lu may laaj? mu tontu ko, laajal boppu Yaxya. mu daldi gaawantoo dugg nag ci kanamu buur bi ne ko, dama bëgg nga indil ma léegi boppu Yaxya ci biir ndab. bi ko buur ba déggee mu am naqar wu réy, waaye bëgg koo gàntu ndax ngiñ li ak gan yi. mu daldi yónnee nag xarekat jox ko ndigal mu indil ko boppu Yaxya. waa ji dem dagg boppu Yaxya ca kaso ba, indi bopp bi ci biir ndab jox ko janq bi. mu daldi ko jox yaayam. ba taalibe Yaxya déggee loolu, ñu ñëw fab néew ba suul ko ci bàmmeel. ginnaaw loolu ndaw yi dajaloo ci wetu Yeesu, nettali li ñu def ak li ñu jàngale lépp. ci kaw loolu Yeesu ne leen, nanu beddeeku dem ci barab bu wéet ngeen noppalu fa tuuti. waxoon na loolu ndaxte amoon na ñu bari ñu doon dem ak a dikk, ba amuñu sax jot ngir lekk. noonu ñu dugg ci gaal dem ca barab bu wéet. bi ñuy dem nag am ñu leen gis, xàmmee leen. ñu daldi jóge ci dëkk yépp daw jiitu leen fa. bi Yeesu génnee gaal gi, mu gis mbooloo mu réy, yërëm leen ndaxte dañoo mel ni xar yu amul sàmm. kon mu daldi leen jàngal lu bari. ca ngoon sa taalibe yi ñëw ci moom ne ko, fii àllub neen la te léegi mu guddi. yiwil mbooloo mi nag ñu dugg ci àll bi ak dëkk yi nu wër jënd lu ñu lekk. waaye Yeesu tontu leen ne, yéen jox leen lu ñu lekk. ñu ne ko, xanaa ñu jënd lu tolloog peyu juróom-ñetti weer ci mburu jox leen ñu lekk. Yeesu laaj leen, ñaata mburu ngeen am? dem leen seeti. ñu dem seeti, ne ko, juróomi mburu ak ñaari jën. noonu Yeesu sant mbooloo mi ñu def ay géew toog ci ñax mu naat mi. ñu toog nag ay géew yu juróom fukk ak téeméer. bi loolu amee Yeesu jël juróomi mburu yi ak ñaari jën yi, xool ci kaw sant Yàlla, ba noppi mu damm mburu yi jox ko taalibe yi ngir ñu séddale ko mbooloo mi. ñaari jën yi it mu séddale ko ñépp. noonu ñépp lekk ba suur, te it ñu dajale la desoon ca damiti mburu ya ak jën ya. ñu nekk fukki pañe ak ñaar yu fees. ñu lekkoon nag matoon na limu 5,000 góor. ci kaw loolu Yeesu sant ay taalibeem ñu dugg ci gaal gi, jàll ba Batsayda bi mu yiwi mbooloo mi. bi mu tàggatoo ak mbooloo mi, mu yéeg ci tund wa ñaan fa Yàlla. noonu guddi jot fekk gaal gi nekk ci diggu dex gi, te Yeesu rekk moo nekk ca tefes ga. booba mu gis taalibe yi sonn lool ci joow gaal gi ndax li leen ngelaw li soflu. te njël nag mu jëm ci ñoom di dox ci kaw dex gi ba xaw leen a raw. bi ñu ko gisee nag muy dox ci kaw dex gi, ñu foog ni njuuma la, daldi yuuxu ndaxte ñépp gis ko te jummi ci. waaye mu wax ak ñoom ci saa si ne leen, takk leen seen fiit, man la, bu leen tiit. noonu mu fekk si leen ci gaal gi, ngelaw daldi ne tekk,
njàqare taalibe ya nag weesu dayoo ndaxte seen xol dafa fat ba réere mbir kéemaan gi Yeesu defoon ci mburu yi. bi nga xamee ni jàll nañu ba àgg diwaanu senesaret ñu teer fa génn ca gaal ga ci saa si nit ñi xàmmee ko ñu daldi daw ci diiwaan ba bépp te fépp fu ñu ko dégg ñu di ko indil ñu wopp tëdd ci seeni lal te fu mu mën a aw ci dëkk yu mag mbaa yu ndaw walla ci àll bi ñu indil ko jarag yi ci pénc yi ñaan ko mu may leen ñu laal cati mbubbam rekk te képp ku ko laal daldi wér. amoon na nag bés ay farisiyen ak ay xutbakat yu jóge Yerusalem ñëw ci Yeesu ñu gis yenn ci taalibeem di lekk fekk seeni loxo setul maanaam raxasuñu woon ni ko aada santaane. farisiyen yi nag ñoom ak yawut yi yépp dañuy topp aaday yoon yi maam yi tëral te fandeel leen gënal lekk ak loxo yu ñu raxasul te it bu ñu jógee penc ma suñu sanguwul set duñu lekk. am nañu it yeneen aada yu bari maanaam ni nga war a raxase ay kaas ay njaq ak ay satala ba ñu laab. noonu farisiyen yi ak xutbakat ya laaj ko ne lu tax say taalibe duñu topp aaday yoon yi maam yi tëral waaye ñuy lekk ak loxo yu setul. Yeesu tontu leen Esaayi waxoon na bu baax ci kàddug Yàlla ci seen mbir yéen naafeq yi bi mu bindee xeet wi ñu ngi may teral ci seen gémmiñ waaye seen xol sori na ma seen màggal amul benn njariñ ci li ñuy jàngale dénkaane nit kese. Yeesu neeti leen dëddu ngeen ndigali Yàlla jublu ci aaday nit mu teg ca ne leen xelu ngeen ci tebbi ndigali Yàlla ngir sàmm seen aada ndaxte Musaa nee na teralal sa ndey ak sa baay teg ca ne ku moolu sa yaay walla sa baay des na la rey waaye yéen dangeen ne ku ne sa yaay walla sa baay li nga war a jariñoo ci man korbaan la maanaam jébbal naa ko Yàlla dootu leen ko bàyyi mu defal dara ndeyam walla baayam. noonu tebbi ngeen kàddug Yàlla ndax seen aada ji ngeen di donnante te it yéen a ngi def yeneen yu bon yu mel nii. noonu Yeesu waxaat ak mbooloo mi ne leen yéen ñépp déglu leen ma te xam li ci biti tey dugg nit du ko mën indil sobe waaye liy génn ci nit loolu mooy indil nit sobe. bi nga xamee ni jóge nañu ci mbooloo mi dugg ci kër gi taalibe yi laaj Yeesu mu firi leen wax ju làqu jooju. Yeesu tontu leen ne ndax yéen itam seen xol dafa tëju xanaa xamu leen ne dara lu jóge biti dugg ci nit du ko mën a indil sobe ndaxte du dugg ci xol waaye ci biiram lay jëm ba noppi daldi génn ca barab bu làqu. ci li mu wax loolu Yeesu daganal na bépp ñam. Yeesu ne leen nit yi li génn ci nit loolu mooy indil nit sobe ndaxte ci biir ci xolu nit la xalaat yu bon di jóge ak ndoxaanu yàqute càcc ak boom njaaloo ak bëgge coxor naaféq ñaawteef ñeetaan saaga réylu ak jëfi ndof lu bon loolu lépp day génn ci nit di ko indil sobe. ginnaaw loolu Yeesu jóge fa jëm wetu dëkku Tiir. bi mu fa àggee mu dugg ci kër te bëggul kenn xam ko waaye jataayam mënula umpe. amoon na fa nag jigéen ju rab jàpp doomam ju jigéen bi mu déggee ne Yeesoo nga fa mu ñëw daanu ciy tànkam fekk jigéen ja ci xeetu grek la bokkoon juddoo wàlli finisi ci diiwaanu siri. noonu jigéen ja ñaan ko mu dàq rab wi ci doomam waaye Yeesu ne ko na gone yi jëkk a lekk ba regg fab ñamu gone yi sànni ko xaj yi rafetul. jigéen ji tontu ko waaw sang bi teewul xaj yi di lekk ruusiit yi rot ci lekkukaayu gune yi. ci kaw loolu Yeesu ne ko ndax wax jooju demal ci jàmm rab ba génn na sa doom. noonu mujj bi fekk doom ji tëdd cib lal te mucc ci rab wi. bi loolu amee Yeesu jóge na weti Tiir jaar ci wàlli dëkku Sidon dem dexu Galile ba noppi dugg ci biir diiwaan bi ñuy wax fukki dëkk yi.
foofa ñu indil ko ku tëx te dër lool ñaan ko mu teg ko loxo. noonu Yeesu yóbbu ko ba ñu sori mbooloo mi, mu def ay baaraamam ci noppam, daldi tifli laal làmmiñam. mu yërëm ko ba bind ci xolam, xool ci asamaan daldi ne, efata, li tekki ubbiku leen. ci saa si ay noppam daldi dégg te làmmiñam yiwiku muy wax bu leer. bi mu ko defee, Yeesu tere leen ñu wax ko kenn, waaye lu mu leen ko gën a tere, ñu gën ko ne siiwale. ñu waaru lool naan, lépp lu mu def lu yéeme la, may na sax tëx yi ñuy dégg ak luy yi ñuy wax. te bés yooya mbooloo mu rëy amaatoon na, te amuñu woon lu ñu lekk. noonu Yeesu woo taalibe ya ne leen, yërëm naa mbooloo mi, ndaxte toog nañu fi man 3 fan te amatuñu lu ñu lekk. su ma leen yiwee ak seen xiif, dinañu tële ci yoon wi, ndaxte am na ñu jóge fu sori. taalibe yi tontu ko, waaye fii àllub neen la, fu ñuy jële lu doy ngir dundal leen? Yeesu laaj leen, ñaata mburu ngeen am? ñu ne ko 2. noonu Yeesu sant mbooloo mi ñu toog ci suuf. mu jël 2 mburu yi, sant Yàlla, damm leen, jox leen taalibe yi, ngir ñu séddale leen mbooloo mi. taalibe yi def ko. amoon na fa it tuuti jën yu ndaw. Yeesu jël ko, sant Yàlla, wax taalibe yi ñu séddale leen itam mbooloo mi. noonu nit ñi lekk ba suur. ba noppi taalibe yi dajale 2 dàmba yu fees ak dàmmit yi ci des. ña ko fekke nag matoon nañu 4,000 góor. bi ko Yeesu defee, mu yiwi leen, daldi dugg ak taalibe ya ca gaal ga, dem ci wàlli Dalmanuta. noonu farisiyen yi ñëw di werante ak moom. ñu fexe koo fiir ba laaj ko kéemaan gu jóge ci asamaan tey firndeel yonentam. waaye Yeesu bind ci xolam ne leen, lu tax nit yi jamono ji di laaj kéemaan? ci dëgg maa ngi leen koy wax, duñ jot genn kéemaan. ci kaw loolu Yeesu bàyyi leen, duggaat ci gaal gi di jàll dex gi. taalibe yi nag fàtte woon nañoo yóbbaale mburu, te amuñu woon lu dul benn mburu ci gaal gi. noonu Yeesu artu leen ne, wattu leen te moytu lawiru farisiyen yi ak ñi far ak buur bi Erod. taalibe yi nag daldi werante naan, nun di indiwaale wuñ mburu. waaye Yeesu yëg loolu ne leen, lu tax ngeen di werante ci li ngeen indiwaalewul mburu? xanaa gisagu leen te xamu leen? ndax seen xol dafa fàtt ba tey? ndax ay gumbaay njàccaar ngeen te seeni nopp naqari? xanaa fàttalikuwu leen bi ma demee 5 mburu ya ngir 5,000 ña? ñaata pañe yu fees ak ay damit ngeen ca dajale woon? ñu tontu ko, 12. Yeesu neeti leen, te bis bi ma demee 2 mburu yi ngir 4,000 ñi, ñaati dàmba yu fees ak damit ngeen dajale woon? ñu ne ko 2. noonu Yeesu ne leen, ndax seen xol dafa tëju ba tey? ginnaaw loolu ñu ñëw ci Batsayda. foofa ñu indil Yeesu ku gumba, di ko ñaan mu laal ko. Yeesu nag jàpp loxo gumba gi yóbbu ko ba génn dëkk bi. mu def tiflit ci bëtam, teg ko loxo naan, ndax gis nga dara?
waa ji xool ne ko gis naa ay nit ñu mel ni ay garab te ñu ngi dox. kon Yeesu laalaat bët yi, gumba gi ni xefeet daldi wér ba gis lépp bu leer. ci kaw loolu Yeesu sant ko mu ñibbi ne ko bul dugg ca dëkk ba. bi loolu amee Yeesu ànd ak ay taalibeem dem ci dëkk yi wër Sesaare bu Filip. bi ñuy dem nag mu laaj taalibe yi, nit ñi lu ñu wax ni man moom laa? ñu ne ko, am na ñuy ne yaa di Yaxya, ñeneen ne Iliyaas, ñi ci des ne yaay kenn ci yonent yi. noonu Yeesu laaj leen, yéen nag ku ngeen wax ni moom laa? Piyeer tontu ko, yaa di almasi bi. ci kaw loolu Yeesu dénk leen bu wóor ñu bañ koo wax kenn. booba Yeesu tàmbale na leen xamal ne doomu nit ki war naa sonn lu bari, njiit ya, sëriñ su mag sa ak xutbakat ya dëdd ko, ñu rey ko, mu dekki ci 3 fan. noonu mu xamal leen mbir mi ba mu leer nàññ. bi ko Piyeer déggee mu woo ko ci pegg daldi ko yedd. waaye Yeesu geestu gis yeneen taalibe yi, mu daldi yedd Piyeer ne ko, sori ma saytaane, yëfi nit ngay fonk waaye du yëfi Yàlla. noonu Yeesu woo taalibe yi ak mbooloo mi ne leen, ku bëgg a topp ci samay tànk na bàyyi boppam te gàddu bant bi ñu ko war a daaj door a topp ci man. ndaxte koo xam ne bëgg nga rawale sa bakkan dinga ko ñàkk, waaye ku ñàkk sa bakkan ngir man ak ngir xabaar bu baax bi dinga ko jotaat. ndaxte moom àddina sépp lu mu jariñ nit bu ñàkkee bakkanam? te nit lu mu war a weccee bakkanam? ku ma rus a faral te nanguwul samay wax ci kanamu niti jamono jii ñi fecc seen kóllëre ak Yàlla te topp bàkkaar, doomu nit ki dina la rus a xam bés bu ñëwee ci ndamu baayam ànd ak malaaka yu sell yi. mu ne leenati, ci dëgg maa ngi leen koy wax, am na ñi fi taxaw ñoo xam ne duñu dee te gisuñu nguuru Yàlla ñëw ak doole. juróom benni fan ginnaaw gi Yeesu àndoon na ak Piyeer, Saak ak Yowaana. mu yóbbu leen ñoom rekk fu wéet ci tund wu kawe lool. foofa jëmmam soppeeku ci seen kanam, ay yéreem di ràyyi ràyyi weex tàll, te fóotkatu àddina mënuleen a weexale nii. noonu ñu gis yonent Yàlla Iliyaas ak Musaa di wax ak Yeesu. Piyeer daldi ne Yeesu, kilifa gi, bëgg nañu ci suñu teew fii. nanu defar 3 mbaar, benn yow, benn Musaa ak benn Iliyaas. fekk xamul li muy wax ndaxte tiitaange jàpp na leen ñoom 3 ñépp. noonu niir muur leen, te baat jibe ca niir wa naan, kii mooy sama doom ji ma bëgg, ci moom laa amee bànneex, déglu leen ko. ci saase taalibe yu xool, waaye gisatuñu kenn ku dul Yeesu rekk. bi loolu amee ñu wàcc ca tund wa. bi ñuy wàcc nag
Yeesu sant leen ne bu leen nettali kenn li ngeen gis ba kere doomi nit ki di dekki. ñu téye wax jooju ci seen biir di sotante xel ba xam lu ndekkite looluy tekki. noonu taalibe yi laaj Yeesu, lu tax xutbakat yi di naan Iliyaas moo war a jëkk a ñëw? Yeesu ne leen, waaw, Iliyaas dina jëkk a ñëw jubbanti lépp. waaye itam lu tax bind nañu ne doomu nit ki war naa sonn lu bari ñu xeeb ko dëdd ko. waaye maa ngi leen di wax ne Iliyaas ñëw na te def nañu ko la leen neex ni ko mbind mi waxe. bi nga xamee ne Yeesu ñëw na ba jege taalibe yi, mu gis mbooloo mu bari wër leen te ay xutbakat di werante ak ñoom. naka la mbooloo mi gis Yeesu ñu waaru daldi daw nuyu ko. noonu Yeesu laaj leen, ci lan ngeen di werante ak ñoom? kenn ci mbooloo mi tontu ko ne, kilifa gi, rab jàpp na sama doom ba luuloo ko. saa su ko jàppee daf koy daaneel ci suuf, gémmiñ gi di fuur muy yeeyu ne jàtt. ñaan naa say taalibe ñu dàq ko waaye mënuñu ko. Yeesu ne leen, yéen nit ci jamono ji, yéen ñi gëmadi, ba kañ laa war a nekk ak yéen? ba kañ laa leen war a muñal? indil leen ma xale bi. ñu indil ko ko. bi xale bi gisee Yeesu nag, rab wi sayloo ko ci saasi, mu daanu ci suuf di xalangu, gémmiñ giy fuur. Yeesu laaj baay bi, lii kañ la ko dal? baay bi ne ko, li dale ci nguneem. léeg-léeg rab bi bëmax ko ci safara, léeg-léeg mu bëmax ko ci ndox ngir rey ko. soo ko manee yërëm nu te xettali nu. Yeesu tontu ko, nga ni soo ko manee? ku gëm man na lépp. ci saasi baayu xale bi wax ci kaw naan, gëm naa, dàqal ma sama ngëmadi. Yeesu gis nag ne mbooloo maa ngi daw wërsi ko. mu daldi gëdd rab wi nag ne ko, génnal ci moom, yow rab bu luu te tëx. te bu ko jàppaat, wax naa la ko. noonu rab wi daldi yuuxu sayloo xale bi génn. xale bi ne nemm mel ni ku dee, ba tax ñu bari ne dee na. waaye Yeesu jàpp loxoom jógloo ko. xale bi daldi taxaw. bi Yeesu duggee ci kër gi, taalibe laaj ko ci pegg, lu tax mënuñu ko woon a dàq? Yeesu tontu leen ne, yu mel ni yii ñaant Yàlla rekk a leen di dàq. bi loolu amee, ñu jóge fa jaar ci diiwaanu Galile. Yeesu bëggul kenn yëg ko, ndaxte muy jàngal taalibe yi ne leen, dees na jébbal doomu nit ki ci loxoy nit, te dinañu ko rey, mu dekki ci 3 fan. waaye taalibe yi xamuñu lu wax joojuy tekki, te ñemewuñu ko koo laaj. bi nga xamee ne àgg nañu dëkku Kaparnayom te dugg ca kër gi, Yeesu laaj leen ne, lu ngeen doon waxante ci yoon wi? waaye ñu ne cell, ndaxte ñu nga fa doon werante ba xam ku gën a màgg ci ñoom. noonu Yeesu toog woo 10 taalibe yi ak 2 ne leen, ku bëgg a jiitu na topp ci ginnaaw ñépp te nekk surgaab ñépp. bi ko Yeesu waxee, mu jël xale indi ko ci biir géew gi, ba noppi leewu ko naan, ku nangu xale bu mel ni bii ci sama tur, man mii nga nangu, te ku ma nangu du man mii sax nga nangu, waaye ki ma yónni. bi loolu amee, Yowaana ne ko, kilifa gi, danoo gis nit kuy dàq ay rab ci sa tur, ñu tere ko ko, ndax li mu bokkul ci nun. waaye Yeesu tontu ko, bu leen ko tere, ndaxte kenn mënula def kéemaan ci sama tur ba noppi di ma xarab. ku nu sotul far na ak nun. ci dëgg maa ngi leen koy wax, koo xam ni kii may na leen kaasu ndox rekk, ndax yéen a ngi bokk ci man Kirist, kooku du ñàkk yoolam mukk. waaye ku yóbbee bàkkaar kenn ci ñi gën a tuuti ñi ma gëm,
li gën ci moom moo di ñu takk doj wu rëy ci baatam sànni ko ci géej. boo xamee ne sa loxo mi ngi lay yóbbe bàkkaar dagg ko, ndaxte ñàkk loxo te tàbbi ci dund gu wóor gi moo gën ci yow nga am ñaari loxo te tàbbi safara su dul fey mukk. te bu la sa tànk di yóbbe bàkkaar dagg ko, nga lafañ te tàbbi ci dund gu wóor gi moo gën nga am ñaari tànk ñu sànni la ci safara. te bu la sa bët di yóbbe bàkkaar luqi ko, nga pat te dugg ci nguuru yàlla moo gën ci yow nga am ñaari bët ñu sànni la ci safara. foofa sax yi duñu dee mukk te safara sa du fey. ñépp safara lañu leen di xorome. xorom lu baax la, waaye bu sàppee nañ lañu koy delloo cafkaam. am leen xorom te ngeen jàmmoo. ginnaaw loolu Yeesu jóge fa dem ca wàllu réewu yawut yi ya ca ginnaaw dexu Yordaan. bi mu fa demee mbooloo mu bari ñëw fi moom. Yeesu daldi leen jàngal ni mu ko daan defe. noonu ay pharisiens ñëw ci moom lalal ko fiir. ñu laaj ko, ndax jaadu na nit fase jabaram? Yeesu tontu leen ne, lu leen yoonu Musaa sant? ñu ne ko, Musaa maye na nit bind kayitu pase tàggook jabaram. waaye Yeesu ne leen, dénkaane boobu mu leen bindal bind na ko ndax seen xol dafa fat. waaye ci njaalbéen ga Yàlla sàkk na leen kii góor kii jigéen. moo tax góor dina beru ndeyam ak baayam taq ci jabaram, ñoom ñaar doon benn. kon nekkatuñu ñaar waaye benn. lu Yàlla takk nag bu ko nit tas. bi ñu delloo ca kër ga nag taalibe laaj ko ci mbirum loolu. noonu Yeesu ne leen, ku fase sa jabar takk jeneen njaaloo nga, di tooñ ku jëkk ka. te jigéen ji tas sëyaat ak keneen njaaloo nga. bi loolu wéyee ñu indil Yeesu ay xale ngir mu teg leen ay loxoom. waaye taalibe ya gëdd nit ñi. bi ko Yeesu gisee nag mu metti ko lool. mu ni leen, bàyyi leen xale yi ñu ñëw fi man, bu leen leen tere, ndaxte ñu mel ni ñoom ñoo yelloo nguuru Yàlla. ci dëgg maa ngi leen koy wax, ku woyful ni xale nangu nguuru Yàlla doo ci mën a dugg. noonu Yeesu leewu leen, teg leen ay loxoom, barkeel leen. ginnaaw loolu bi Yeesu nekkee ci kaw yoon wi di dem, am ku daw sukk ci kanamam ne ko, kilifa gu baax gi, lu ma war a def ngir am wàll ci dund gu dul jeex gi? Yeesu tontu ko, lu tax nga wooye ma ku baax ki? Yàlla rekk a baax. xam nga ndigal yi: bul boom, bul njaaloo, bul sàcc, bul seede lu dul dëgg, bul nangu alalu jàmbur, teralal sa ndey ak sa baay. waa ji ne ko, kilifa gi, loolu lépp sàmm naa ko li dale ci sama ndaw ba tey. noonu Yeesu xool ko am cofeel ci moom, mu ne ko, lenn rekk moo la dese. demal jaay li nga am, may ko miskin yi, te dinga woomle ci asamaan. boo noppee nga ñëw topp ci man. waaye ci wax jooju xar kanamam lëndëm, mu jóge fa ak tiis, ndaxte ku bari woon alal la. noonu Yeesu xool taalibe yi ko wër, ne leen, boroom alal dugg ci nguuru Yàlla lu jafee ngoogu. wax jooju nag daldi jaaxal taalibe yi lool. waaye Yeesu neeti leen, samay xarit, dugg ci nguuru Yàlla lu jafee ngoogu. giléem jaar ci bën bënu puso moo gën a yomb boroom alal dugg ci nguuru Yàlla. wax jooju gën a tee jaaxal taalibe ya, ñu naan ci seen biir, kon nag ku mën a mucc? noonu Yeesu xool leen naan, loolu tëna nit waaye tëwul Yàlla.
yàlla mën na lépp. ci kaw loolu Piyeer daldi ko ne, nun dey dëddu nañu lépp te topp la. Yeesu tontu ko, ci dëgg-dëgg maa ngi la koy wax, képp ku dëddu kër, doomu ndey yu góor walla yu jigéen, ndey walla baay, doom walla suuf ndax man ak xabaar bu baax bi, dinga am tey ji 100 yoon ay kër, doomi ndey yu góor ak yu jigéen, ndey, doom ak suuf, ñoom ak ay fitnaay noon, te ëllëg nga am dund gu dul jeex. waaye ñu bari ci ñi jiitu ñooy mujj, ñi mujj ñooy jiitu ji. ginnaaw loolu ñu ànd jëm Yerusalem. Yeesu jiitu. taalibe yi am njàqare te ñi ci topp tiit. noonu Yeesu woowaat 12 ñi ci wet, xamal leen li nar a xew ci mbiram. mu ne leen, noo ngi dem Yerusalem, te dees na jébbal doomu nit ki ci loxoy sëriñ su mag sa ak xutbakat ya. dinañu ko àtte, teg ko dee, jébbal ko ñi dul yawut, ñu ñaawal ko, tifli ci kawam, dóor ko ay yar, rey ko. waaye ginnaaw 3 fan dina dekki. ginnaaw loolu Saak ak Yowaana doomi Sebede ñëw ci Yeesu, ñu ne ko, kilifa gi danoo bëggoon nga may nu li ñu lay ñaan. Yeesu tontu leen, lu ngeen bëggoon ma may leen ko? ñu ne ko, bés boo soloo sa ndam nga may nu toog kii ci sa ndijoor, kii ci sa càmmoñ. waaye Yeesu tontu leen, xamu leen li ngeen di ñaan. ndax man ngeen a naan kaasu naqar bi may naan? ndax man ngeen a sóobu ci metit yi ma nar a sóobu? ñu ne ko, waaw, man nanu ko. noonu Yeesu ne leen, dingeen naan kaasu naqar bi may naan tey sóobu ci metit yi ma nar a sóobu, waaye toog ci sama ndijoor mbaa sama càmmoñ du man maa koy maye, ñi ko waajal rekk ko yelloo. bi nga xamee ni 10 taalibe ya ca des dégg nañu loolu, ñu daldi mere Saak ak Yowaana. waaye Yeesu woo leen naan, xam ngeen ne ci xeeti àddina ñi ñu teg njiit dañu leen di dóor yetu nguur, te kilifa yi di leen noot. bu leen mel ni ñooñu. waaye ku bëgg a nekk kilifa ci yéen na nekk seen surga, te ku bëgg a nekk njiit na nekk seen jaam. ndaxte noonu la doomi nit ki ñëwe sax, du ngir ñu nekk ay surgaam, waaye ngir muy seen surga, ba joxe bakkanam ngir njotug ñu bari. bi loolu wéyee, ñu agsi ci dëkku Yeriko. bi ko Yeesu di génn, ànd ak taalibe ak mbooloo mu xaw a bari, am gumba gu tudd Bartime, liy tekki doomu Time, toog ci wetu yoon wi di yalwaan. noonu mu dégg ne Yeesu Nasaret moo fay romb, mu daldi yuuxu naan, yërëm ma, yow setu Daawuda bi. ci kaw loolu ñu bari gëdd ko ngir mu noppi. teewul mu gën a yuuxu naan, yow setu Daawuda bi, yërëm ma. noonu Yeesu taxaw daldi ne, woo leen ko. ñu woo nag gumba gi ne ko, na sa xel dal, jógal, mi ngi lay woo. bi mu ko déggee, mu sànni malaanam ni bëreet dem ci Yeesu. Yeesu ne ko, loo bëggoon ma defal la ko? gumba gi tontu ko, kilifa gi, dama bëgg a gis. noonu Yeesu ne ko, demal ci jàmm, sa ngëm faj na la. ci saa si gumba gi gis, daldi topp Yeesu ci yoon wi. ginnaaw loolu Yeesu ak taalibe ya jege nañu Yerusalem ba agsi dëkki Betfage ak Betani ci wetu tundu Olivier. noonu Yeesu yebal 2 ci taalibeem ne leen, dem leen ci dëkk bi ci kanam. bu ngeen fa duggee, dingeen fa gis cumbur gu kenn musula war. yibi leen ko indi. bu leen kenn ne, lu ngeen di def? tontu leen ko, borom bi da koo soxla te léegi mu delloosi ko. taalibe ya dem nag, ñu gis cumbur ga ci mbedd mi, mu yeewe ci buntu kër. bi ñu ko yiwi nag, am na ca ña fa taxaw, ñu ne leen, lu ngeen nar ba yiwi ci mbur gi?
taalibe yi tontu leen ni leen Yeesu digale woon. kon nit ñi bàyyi leen ñu dem. ñu indi ci mbur gi Yeesu nag lal ci seeni yére mu toog ci. ñu bari lal seeni yére ci yoon wi, ñenn ñi dagg ay cari garab ci tool yi lal leen nit ci yoon wi. ñiy jiitu ak ñiy topp ci Yeesu ñépp di wax ci kaw naan, hosaana yow mi ñëw ci turu borom bi, ku barkeel nga. nguuru sunu maam Daawuda gi ñëw dina barkeel. ci barab yu gën a kawe nañu ne, hosaana. noonu Yeesu dugg Yerusalem dem kër yàlla ga, xool lépp ba noppi génn dem dëkku Betani moom ak fukki taalibe ya ak ñaar, ndaxte dafa guddi. bët set ñu génn Betani fekk Yeesu xiif. noonu mu seen fu sore garabu figg gu sëq, mu dem seeti ndax am na ay doom. waaye bi mu fa àggee gisul lu dul ay xob, ndaxte jamonoy figg duggagul. ci kaw loolu mu ne garab gi, dootuloo meññ mukk. taalibe yi dégg loolu mu wax. bi ñu àggee Yerusalem, Yeesu dugg ci kër yàlla gi, daldi dàq ñi fay jaay ak ñi fay jënd. mu daaneel taabali weccikatu xaalis yi ak tooguy jaaykati pitax yi, te mayul kenn mu yóbbu am njaay ci kër yàlla gi. mu di leen jàngal ne leen, ndax waxuñu ci mbind mi, des na wooye sama kër këru ñaan ci yàlla ngir xeet yépp. waaye yéen def ngeen ko këru sàcc. bi ko sëriñ su mag sa ak xutbakat ya déggee nag, ñu ragal ko, ndaxte mbooloo mépp dañoo waaru ci njàngaleem. noonu ñu seet pexeem reylu ko. bi timis jotee, Yeesu ak taalibe yi génn dëkk bi. ci suba si bi ñuy dem, ñu gis ne garabu figg gi dee na ba wow koŋ. noonu Piyeer fàttaliku li xewoon, ne Yeesu, kilifa gi, xoolal, figg gi nga rëbb dee na ba wow. Yeesu tontu ne, gëm leen yàlla. ci dëgg maa ngi leen koy wax, ku ne tund wële, jógal tàbbi ca géej ga, te nga gëm ni loolu dina am, bañ cee boole xel ñaar, kon sa ñaan nangu. moo tax maa ngi leen koy wax, bu ngeen di ñaan yàlla, lépp lu ngeen ko mën a laaj, gëm leen ni jot ngeen ko, te dingeen ko am. te it bu ngeen di ñaan, fekk ngeen jàppal kenn dara, baal leen ko, ngir seen baay bi ci kaw baal leen seeni tooñ yéen itam. ginnaaw loolu ñu duggaat Yerusalem, te Yeesu doon doxantu ca ëttu kër yàlla ga. noonu sëriñ su mag sa ak xutbakat ya ak njiit ya dab ko, ne ko, yëf yi ngay def ci ban sañ-sañ nga koy defee, te ku la may sañ-sañu def ko? Yeesu tontu leen, man itam dinaa leen laaj lenn. bu ngeen ma ci tontoo, kon dinaa leen wax ci ban sañ-sañ laay defee yëf yi. la Yaxya daan def di sóob nit ñi ci ndox, fu mu ko jëlee, ci yàlla walla ci nit ñi? bi ñu ko déggee, ñuy werante ci seen biir naan, bu nu nee ci yàlla, kon dinañu laaj, lu tax gëmu leen ko kon? waaye bu nu nee ci nit ñi, kon mbooloo mi dal ci suñu kaw. ndaxte ñépp teg nañu Yaxya ab yonent. ñu tontu Yeesu nag ne, loolu de xamuñu ko. noonu Yeesu ne leen, kon man itam duma leen wax ci ban sañ-sañ laay defee yëf yi. amoon na fi nit ku jëmbat toolu reseñ. mu ñag tool bi, gas pax ngir nal ci reseñ yi, tabax wattukaay ba noppi batale ko
ay baykat daldi tukki. bi tool bi ñoree nag mu yónni surga ci ñoom ngir jot wàllam ci meññeef gi, waaye ñu jàpp ko dóor ko ay yar dàq ko mu dellu ak loxoy neen. mu yónniwaat beneen surga, waaye ñu dóor ko ci bopp toroxal ko. mu yónneeti beneen surga, ñu rey ko. mu yónnee ñeneen ñu bari, ñii ñu dóor leen, ñii ñu rey. noonu mu dese ko kenn rekk di doomam ji mu bëgg. mujj mu yónni ko naan, xej na ñu wekk sama doom. waaye baykat yi daldi ne ci seen biir, kii moo war a doon tool bi, nan ko rey moom ndono li. ñu jàpp ko nag rey sànni ci biti. noonu Yeesu laaj leen, boroom tool bi nag lu muy def? xanaa ñëw rey baykat ya dénk tool ba ñeneen. ndax musu leen a jàng wax ji ci mbind mi, doj wi tabaxkat yi sànni mujj na di doju koñ. ci borom bi la loolu jóge, te yéemu nanu ci. noonu kilifa yi di wut pexeem jàpp ko, ndaxte xam nañu ne ñoom lay wax. waaye ragal nañu mbooloo mi ba ñu bàyyi ko fa dem. bi loolu amee, ñu yónni ci Yeesu ay farisiyen ak ñu far ak buur bi Erod ngir fiir ko ci waxam. ñu ñëw ci moom nag ne ko, kilifa gi, xam nanu ne ku wóor nga te ragaloo kenn, ndaxte seetuloo jëmmi nit, waaye dangay xamle yoonu Yàlla ci bu wóor. wax nu, ndax jaadu na nu fay buur bi Sesaar galak am déet? nu fay ko walla nu bañ koo fay? waaye Yeesu xam na seen naafeq, mu ne leen, lu tax ngeen bëgg ma fiir? indi leen ma posetu denaariyon ma seet. ñu jox ko poset bi. noonu Yeesu laaj leen, kan lañu ci def nataalam ak turam? ñu tontu ko, Sesaar. noonu Yeesu ne leen, jox leen nag Sesaar li Sesaar moom, te jox Yàlla li Yàlla moom. ñu daldi waaru ci mbiram. ginnaaw loolu ay saducéen ñëw ci moom ngir laaj ko lenn. saducéen yi nag gëmuñu ne ndekkite am na. ñu ne ko, kilifa gi, Musaa bind nañu ne ku magam faatu te bàyyiwul doom ak jabaram, kooku war naa donn jigéen ji ba yëkkati giiru magam. amoon na fi nag 2 góor ñu bokk ndey ak baay. taaw ba takk jabar faatu te bàyyiwul doom, ñaareel bi takk jigéen ja faatu moom itam te bàyyiwul doom, ñetteel ba it noonu. mbir mi dem na nag ba 2 ñooñu ñépp dem te kenn bàyyiwu fi doom. mujj jigéen ja faatu moom itam. ci ndekkite li nag kan ci ñoom moo ko war a donn? fekk ku nekk ci 2 ñi mas na koo takk. Yeesu tontu leen ne, mbaadu dangeen a nekk ci réer ci li ngeen xamul mbind mi ba kàttanu Yàlla? ndaxte keroog ndekkite li kenn du am jabar, kenn du am jëkkër, waaye dinañu mel ni malaaka yi ci kaw. sax li jëm ci mbirum ndekkite li, xanaa jàngu leen lii Yàlla wax ci tawreetu Musaa ci saarum ngarab si, maa Yàllaay Ibrahima, Isaaxa ak Yanqooba. li ci gën mooy nekkul Yàllaay ñi dee, waaye Yàllaay ñiy dund la. kon soobu ngeen ci réer. bi ñuy werante, benn xutbakat ñëw dégg seen waxtaan, gis na Yeesu tontu na leen tontu lu leer. mu laaj ko nag, ci ndigal yi ban moo ci gën a màgg? noonu Yeesu tontu ko ne, bii bànni Israyil, déglul, Yàlla sunu boroom moom rekk mooy buur. kon na nga bëgg Yàlla sa boroom ak sa xol bépp, ak sa bakkan bépp, sa xel mépp ak sa kàttan gépp. te ñaareel bi lii la, na nga bëgg sa moroom ni nga bëgge sa bopp. ndigal yi ñoo sut yépp.
xutbakat bi ne ko, waaw kilifa gi, li nga wax dëgg la. Yàlla kenn la te amul jeneen yàlla judul moom, te nga bëgg ko ak sa xol bépp, ak sa xel mépp, ak sa kàttan gépp moo dàq bépp sarax bu ñu yóbbu ngir màggal yàlla ak bu ñuy lakk ca barabu rendukaay ba. Bi Yeesu gisee nag ne tontu na ak xel, mu ne ko, soriwuloo nguuru yàlla. bi mu waxee loolu, kenn ñimetu koo laaj dara. bi nga xamee ne Yeesu ma nga doon jàngale ca kër yàlla ga, mu laaj nit ñi, lu tax xutbakat yi di wax ne almasi bi mooy sëtu Daawuda moom wax na ci kàttanu xel mu sell mi naan, borom bi nee na sama boroom, toogal ci sama ndeyjoor ba kera may daaneel say noon ci sa kanam. Gannaaw Daawuda nag wooye na ko borom bi, naka mu nekk sëtam? Noonu mbooloo mu mag mi di ko déglu ak bànneex. bi Yeesu di jàngale nag, mu ne leen, moytu leen xutbakat yi, dañoo bëgg di doxantu sol ay mbubb yu rëy te ñépp di leen nuyoo ñaari loxo ci pénc mi. ci jàngu yi féete kanam lañuy wut, te toogu yu yiw lañuy taamu ci reeri xew yi. ñu ngi lekk alalu jigéen ñi seen jëkkër faatu, di ñaan yàlla ay ñaani ngistal yu gudd. seen mbugal dina gën a tar. noonu Yeesu toog ca kër yàlla ga janoog ndab yi ñuy def sarax ngir yàlla, muy xool nit ñi cey dugal seen xaalis. am nag ay boroom alal yu ci di def xaalis bu bari. gannaaw ga daal benn jigéen ju jëkkëram faatu te mu ñàkk ñëw def ci 2 poseti xànjar yu matul sax dërëm. bi ko Yeesu gisee, mu woo taalibe yi ne leen, ci dëgg maa ngi leen koy wax, li jigéen ju ñàkk jee dugal ci defukaay ya moo ëpp maanaa alalu ñeneen ñi ñépp. ñoom ñépp dañoo sàkku ci seen barile, waaye moom dafa sàkku ci néewleem ba far koo joxe lépp toog. bi Yeesu jógee ca kër yàlla ga, kenn ca taalibe ya ne ko, kilifa gi, xoolal ni mu réyee ay doj te rafete ni ay taax. waaye Yeesu tontu leen, du gis ngeen taax yu rëy yii yépp? lii lépp dina daanu ba doj dootul des ci kaw doj. ginnaaw loolu, bi nga xamee ni Yeesu toog na ci tundu Olivier jàkkaarloo kër yàlla ga, Piyeer, Saak, Yowaan ak Andre fekk ko ci wet, laaj ko, wax nu kañ la loolu di am, te luy tegtal ne mbir yi yépp a ngi bëgg a mat? noonu Yeesu tontu leen, moytu leen, bu leen kenn nax. ñu bari dinañu ñëw ci sama tur naan, moom laa, te dinañu nax ñu bari. bu ngeen déggee ay xare ak coowi xare, watu leen a tiit. loolu war naa am, waaye mujjug jamono ji jotagul. xeet dina jóg xeex ak weneen xeet, réew xeex ak meneen réew, te yëngu-yënguy suuf dina am ci barab yu bari, ak ay xiif. loolu lépp mooy ndorteel metit yi, mel ni jigéen juy matu. moytu leen, des na leen jébbal àttekat ya, di leen dóor ay yar ca jàngu ya. dinañu leen dëj ci kanamu ay boroom réew ak ay buur ndax sama tur, ngir ngeen nekk seede ci ñoom. faaw xabaar bu baax bi jëkk a jib ci xeet yépp. saa su ñu leen jàppee nag, dëj leen ci pencum layoo. bu leen jàq ci li ngeen war a wax. li ngeen jot ca waxtu woowa wax leen ko, ndaxte du yéenay wax, waaye xel mu sell mi. mag dina joxe rakkam ci dee, baay joxe doomam. ay doom it dinañu jóg di bañ seeni waajur, di leen reylu, te ñépp dinañu leen bañ ndax sama tur. waaye ku muñ ba ca mujj ga mucc. bés baa ngi ñëw bu li ñuy wax lu araam, luy yàqe, tege ca berab bu mu yelloowul. kiy jàng na xam. bu ngeen gisee loolu nag, ku nekk ci biir diwaanu Yude nanga daw ca tund ya. ku nekk ci kaw taax mi bul wàcc ngir dugg ci kër gi fab sa yëf ya fa nekk. ku nekk ci tool bi bul ñibbi ngir fab sa mbubb. ngala jigéen ñi ëmb ca bés yooya, ngala it ñiy nàmpal.
ñaan leen ngir seen gàddaay bañ a tase ak jamonoy seddaayu lool li ndaxte booba dina am metit wu rëy wu musula am ba àddina sosoo ak tey te dootul am mukk te bu borom bi wàññiwul bés yooyu kenn du mucc waaye wàññi na leen ndax gaayam ñi mu tànn booba nag bu leen kenn waxee kaay leen gis Kirist a ngi fii mbaa xool leen mu nga fale bu leen ko gëm ndaxte ñi mbubboo turu Kirist ak ñi mbubboo turu yonent dinañu feeñ di joxe ay firnde yu rëy ak ay kéemaan ba ci nax sax ñi Yàlla tànn su loolu mënoon a am wax naa leen ko lu jiitu kon nag moytu leen waaye booba ginnaaw metit yooyu jant bi dina lëndëm te weer dootul leer biddiw yi di daanoo asamaan te kàttani asamaan yi yëngu noonu des na gis doomu nit ki ñëw ci niir yi ànd ak kàttan ak ndam lu rëy dina yónni ay malaakaam ñu dajale ñi mu tànn ci ñeenti xeble yi fa àddina dale ba fa asamaan yem Yeesu teg ca ne jàng leen misaalu garabu figg ga boo xamee ni ay banqaasam duy nañu tey xawam sëq xam ngeen ni nawet jege na noonu itam bu ngeen gisee loolu lépp xew xam leen ni jege na mu ngi ci bunt bi sax ci dëgg maa ngi leen koy wax nit yi jamono ji duñu wéy te loolu lépp amul asamaan si ak suuf dinañu wéy waaye samay wax du wéy mukk waaye bés boobu ak waxtu woowu kenn xamul kañ lay doon du malaaka yi ci kaw du sax doom ji waaye baay bi rekk moo ko xam moytu leen te xool xamuleen kañ la waxtu wi di jot mi ngi mel ni nit ku tukki mu dénk këram ay surgaam ku nekk ak sa sas te sant bëkk néeg bi mu xool yéen nag xool leen ndaxte xamuleen kañ la boroom kër gi di dellusi muy ci timis mbaa ci xaaju guddi muy ci fajar mbaa njël bu nee jaleñ bu mu leen bett ngeen di nelaw li ma leen wax ñépp laa ko wax xool leen booba nag sëriñ su mag sa ak xutbakat ya ñu ngi doon fexeel Yeesu ngir jàpp ko reylu fekk booba ñaari fana des ci màggalu bésu jéggi ba ak màggalu mburu ya amul lawiir kon nag ñu ne bu mu doon ci bisu màggal bi ngir yëngu-yëngu bañ a am ci nit ñi bi nga xamee ne Yeesu nekkoon na dëkku Betani mu dem këru Simon ma gaana woon di fa lekk noonu jigéen ñëw yor njaq lu ñu defare doj wu tudd albaatar njaq li def laj koloñ ju raxul ju ñuy wax naar tey jar lu bare bari jigéen ji toj njaq li tuur laj koloñ ci boppu Yeesu waaye amoon na fa ñu mer di xulti seen biir naan yàq gi lu muy jariñ mëneesoon na jaay laj koloñ ji ci lu tolloog peyug atum lëm jox ko miskin yi noonu ñu daldi gëdd jigéen ji waaye Yeesu ne leen bàyyi leen ko defal na ma jëf ju rafet lu tax ngeen di ko sonal miskin yaa ngi ak yéen bis bu nekk te man ngeen leen a dimbali saa su leen neexee waaye du ngeen ma gis ba faw jigéen ji def na li mu man diw na sama yaram ak laj koleñ ngir waajal sama rob laata moo jot ci dëgg maa ngi leen koy wax fépp fu ñu yéene xabaar bu baax bi ci àddina sépp dinañu fa fàttali it li jigéen jiy def ca waxtu woowu kenn ci fukki taalibe yi ak ñaar ku tudd Yuda Iskariyo dem ca sëriñ su mag sa ngir wóori Yeesu bi ñu ko déggee ñu am ca bànneex bu rëy dig ko xaalis noonu mu fexe jamono ju mu leen mën a jébbal Yeesu bés bu jëkk ca màggal ga ñuy wax mburu ya amul lawiir taalibe Yeesu laaj ko foo bëgg ñu defaral la reeru jéggi bi bés bu jëkk booba nag mooy bés ba ñu faral la rendi xaru màggalu jéggi ba noonu Yeesu yebal ñaar ci taalibe yi ne leen
dem leen ca dëkk ba, foofa góor gu yenu njaq lu def ndox dina taseeg yéen, ngeen topp ko. Kër gi mu dugg nag ngeen ni boroom kër gi, kilifa gi nee na, ana néegu gan bi may lekke reeru jéggi bi man ak samay taalibe. dina leen woon néeg bu féete kaw te yaa, ñu defar ko ba lépp jekk. foofa ngeen nuy defarale reer bi. bi mu ko waxee, taalibe ya dem ca dëkk ba, gis lépp ni leen ko Yeesu waxe woon. noonu ñu defar reer bi. bi nga xamee ne timis jot na, Yeesu ñëw ànd ak fukki taalibe yi ak ñaar. ñu toog di lekk. bi ñuy lekk nag, Yeesu ne leen, ci dëgg maa ngi leen koy wax, kenn ci yéen ku bokk ak man di lekk sax dina ma wor. taalibe yi nag am naqar, ñu daldi ko ne kenn mbaa du man? mu tontu leen, kenn ci yéen fukk ak ñaar la kuy cappandoo ak man ci ndab li. doomu nit ki mu ngi dem ni ñu ko waxe ci mbind mi, waaye ki koy wor dina torox. bañoon a juddu moo gën ci moom. noonu bi ñuy lekk, Yeesu jël mburu sant Yàlla, jox leen ko naan, jël leen, lii sama yaram la. ginnaaw loolu mu jël kaas, sant Yàlla jox leen ko, ñépp naan ci. mu ne leen, lii sama deret la ji fas kóllëre gi, te mu tuuru ngir ñu bari. ci dëgg maa ngi leen koy wax, dootuma naan gannaaw tey ndoxum reseñ mii, ba kera ma ciy naan bu bees ci nguuru Yàlla. noonu ñu woy Yàlla ba noppi génn dem ci tundu Olivier. booba Yeesu ne leen, yéen ñépp dingeen ma dàggeeku, ndaxte bind nañu, dinaa dóor sàmm bi, xari jur gi tasaaroo. waaye bu ma dekkee, dinaa leen jiitu ji Galile. kon Piyeer ne ko, bu la ñépp dàggeekoo, man duma la bàyyi mukk. waaye Yeesu tontu ko, ci dëgg maa ngi la koy wax, guddik tey balaa ginaar a sab ñaari yoon, dinga ma weddi ñetti yoon. waaye Piyeer gën a sax ci la mu waxoon, naan, boo xamee ni sax dama war a dee ak yow, duma la weddi mukk. taalibe yépp it waxe noonu. noonu ñu dem ci barab bu tudd Setsemaane. Yeesu ne taalibe yi, toog leen fii ma dem ñaani. mu ànd ak Piyeer, Saak ak Yowaana, daldi jàq ba xonet. mu ne leen, sama xol dafa tiis ba ma bëgg a dee, toog leen fii xool. noonu Yeesu dem ci kanam tuuti, daanu ci suuf,
di ñaan ne waxtu wi teggi ko. bu loolu mënoon a am mu ne, Abba, baay bi, yow mi dara tëwul, teggil ma kaasu naqar bii. moona bu mu doon sama coobare, waaye na sa coobare am. noonu mu dellusi ci taalibe yi fekk ñuy nelaw. mu ne Pierre, Simon, danga nelaw? amuloo sax dooley xoolandoo ak man benn waxtu? xool leen te ñaan ngir bañ a daanu ci fiir. seen xol jag na, waaye seen bind woyof. beneen yoon Yeesu dem di ñaane noonu, dellusiwaat fekk leen ñuy nelaw, ndaxte seeni bët dañoo diis, xamuñu lu ñu koy tontoo. ñetteelu yoon mu dellusi ci ñoom ne leen, yéen a ngi nelaw tey noppalu ba tey? jeex na, waxtu wi jot na. ñu ngi wor doomu nit ki ci loxooy bàkkaarkat yi. jóg leen ñu dem, ki may wor a ngi nii di ñëw. bi Yeesu di wax, Yudaa mi bokkoon ci fukki taalibe yi ak ñaar agsi, ànd ak mbooloo mu bari mu jóge ca sëriñ su mag sa, ca xutbakat ya ak ca njiiti xeet wa, te gànnaayoo jaasi ak yet. fekk ki ko naroon a wor joxoon na leen tegtal ne leen, ki may fóon moom la, jàpp leen ko, yóbbu ko te wattu ko bu baax. noonu mu ñëw ci Yeesu ne ko, kilifa gi, daldi ko fóon. bi mu ko defee, nit ñu songu Yeesu nag jàpp ko, waaye kenn ci ñi fa taxaw bocc jaaseem dóor surgoob sëriñ bu mag bi, nopp bi dagg. Yeesu ne leen, jóg ngeen ngir jàpp ma, gànnaayoo jaasi ak yet, mel ni ñuy topp sàcc. mën a daan naa toog bés bu nekk ca kër yàlla ga di jàngale, te jàpp leen ma. waaye lii am na ngir mbind mi am. ci kaw loolu ñépp dëddu ko daw. fekk amoon na ca waxambaane wu lëkkaayoo woon sër topp Yeesu, ñu daldi ko jàpp. waaye waxambaane ma wàcc fa sër bi, daldi daw def yaramu neen. ñi jàpp Yeesu yóbbu ko ci sëriñ bu mag bi, te foofa la sëriñ su mag si, njiit yi ak xutbakat yépp dajaloo. Piyeer nag topp ko fa sori ba ci ëttu sëriñ bu mag bi, mu toog fa ak alkaati yi di jaaru ci taal bi. noonu sëriñ su mag si ak kuréelu àttekat yi yépp di wut ku mën a seede lu daan Yeesu ba ñu man koo reylu, waaye gisuñu kenn. teewul sax naafeq ñu bari ñëw seede ci Yeesu lu dul dëgg, waaye seen seede ànduñu. ba mujj naafeq taxaw seede ci moom naan, nun daal dégg nañu mu ne, dinaa toj kër yàlla gii loxoy nit liggéey, tabax ci 3 fan geneen gu nit liggéeyul. waaye ba tey seeni wax ànduñu. ci kaw loolu sëriñ bu mag bi taxaw ci seen kanam ne Yeesu, doo tontu lu la nit ñi di jiiñ? waaye Yeesu tontuwul dara, ne cell. sëriñ bu mag bi dellu nag ne ko, ndax yaa di almasi bi, doomu yàlla ju tedd ji? Yeesu tontu ko, moom laa, te dingeen gis doomu nit ki toog ci ndejeeru aji kàttan ji di ñëw ci niiri asamaan. bi ko sëriñ bu mag bi déggee nag, mu daldi mer ba xotti ay yéreem naan, weddi na yàlla. lu nu doyati seede? lu ngeen ci xalaat? noonu ñépp teg ko dee. ci kaw loolu ñu daldi tifli ci moom, takk ay bëtam, di ko dóor ay kurfeñ, naan ko, yow wax nu ci kàddug yàlla, ku la dóor? ba noppi alkaati yi teeru ko ak ay bés. Piyeer nag ma nga toogoon ci ëtt bi féete suuf. noonu benn mbindaanu sëriñ bu mag ba romb fa. mu gis Piyeer di jaaru, xool ko jàkk naan, yow itam àndoon nga ak Yeesu Nasaret moomu? waaye Piyeer weddi ko naan, xawma li ngay wax, dégguma ci dara. mu daldi génn dem ci buntu kër ga. foofa nag
mbindaan mi gisaat ko mu ni ña fa taxaw, waa ji ci ñoom la bokk. waaye Piyeer weddiwaat ko. nees tuuti ña fa taxaw ne Piyeer, yow mii de ci lu wóor bokk nga ci, nde waa Galile nga. waaye Piyeer daldi giñ ko waat naan, xawma nit ki ngay wax. ci saa si ginaar sab ñaareelu yoon. noonu Piyeer fàttaliku li ko Yeesu wax, balaa ginaar a sab ñaari yoon dinga ma weddi ñetti yoon. mu daldi jooy jooy yu metti. ci suba teel sëriñ su mag si gise, ñoom ak njiit yi ak xutbakat yi ak kuréelu àttekat yi yépp. ñu yeew nag Yeesu daldi ko yóbbu jébbal ko Pilaat. noonu Pilaat laaj ko, ndax yaa di buur Yawut yi? Yeesu tontu ko, wax nga ko. te sëriñ su mag si di ko jiiñ lu bari. kon nag Pilaat laajaat ko, déggal lépp li ñu lay jiiñ, xanaa amoo ci tontu? waaye ba tey Yeesu tontuwul dara, ba tax Pilaat waaru. màggal gu nekk nag Pilaat daana may mbooloo mi ñu tànn kenn ci ñi ñu tëjoon mu bàyyi leen ko. fekk booba amoon na ku ñu tëj tudd Barabaas, ku bokk ci ñi bëggoon a tas réew mi boole ci rey nit. noonu mbooloo mi ñëw laaj Pilaat mu defal leen la mu daan def. Pilaat nag xam ne ki ñaan rekk a taxoon sëriñ su mag si jébbal ko Yeesu. kon mu ne mbooloo mi, xanaa ma bàyyi leen buur Yawut yi? waaye sëriñ su mag si xiir mbooloo mi ñu laaj Pilaat mu bàyyi leen Barabaas. kon Pilaat ni leen, lan laay def nag ak ki ngeen di wooye buur Yawut yi? ñu daldi yuuxuwaat naan, daaj ko ci bant ba mu dee. Pilaat ni leen, lu tax? gan tooñ la def? waaye mbooloo mi di yuuxu bu gën a kawe, daaj ko ci bant. noonu Pilaat ñu wuta neex mbooloo mi bàyyi leen Barabaas. ba noppi mu dóor lu Yeesu ay yar, jébbal ko ngir ñu daaj ko ci bant. bi loolu amee ñu dugal Yeesu ci biir kër boroom réew ma, mooy barab bu ñuy wax Prétorium. ñu daldi woo mbooloom xarekat yépp. noonu ñu solal ko mbubb mu xonq cur, ràbb kaalaak dég teg ko ci boppam. ñu daldi ko wax bu kawe, nuyu nanu la, yow buuru Yawut yi. ñu di ko dóor ci bopp ak bant, di ko tifli daldi sukk màggal ko. bi ñu ko ñaawalee noonu ba noppi, ñu summi mbubb mu xonq mi solaatal ko ay yéreem, yóbbu ko ngir daaj ko ci bant. amoon na nag nit ku dëkk Sireen tudd Simon, di baayu Aleksander ak Rufus. fekk booba mu romb fa, jóge ca wet ga féete ak tool ya. ñu gàkk ko ngir mu gàddu bant bi. noonu ñu yóbbu Yeesu ca barab ba ñuy wax Golgota, li tekki barabu kaangu bopp. ñu bëgg koo jox biiñ bu ñu boole ak naan gu tudd miir, waaye nanguwu ko. foofa ñu daaj Yeesu ci bant, daldi séddoo ay yéreem tegoo ko ay bant, ba xam ku nekk looy am. booba fekk yoor yoor di jot, mbind mi xamle lu tax ñu rey ko nee na, kii mooy buuru Yawut yi. booba it ñu daajaale ak moom ñaari taskati réew mi, kenn ci ndeyjooram ki ci des ci càmmoñam. ña fa doon romb di ko xas di wëcc seen bopp ndax sib ko, naan, aha, yow mi bëgg a toj kër Yàlla gi tabaxaat ko ci 3 fan,
wàccal ci bant bi te musal sa bopp. noonu it sëriñ su mag si ak xutbakat yi di ko ñaawal ci seen biir naan, kii musal na ñeneen waaye mënula musal boppam. almasi bii di buuru Israyel na wàcc léegi ci bant bi nu gis ko te gëm. ñi ñu daajaale ak moom it di ko xarab. di tàmbalee digg bëccëg ba ci tisbaar réew mépp lëndëm. ci tisbaar nag Yeesu woote kàddu gu dëgër naan, Elowi Elowi lama sabaktani, liy tekki, sama yàlla lu tax nga dëdduma. ñenn ci ña fa taxaw nag bi ñu ko déggee ñu ne, mu ngi woo yonent yàlla Iliyaas. noonu kenn daw jël aw sagar capp ko ci bineegar mu teg ko ci bant jox ko mu muucu. mu ne, bàyyi leen nu seet ba xam Iliyaas dina ñëw wàcce ko. noonu Yeesu wootewaat ak kàddu gu dëgër delloo ruwaam yàlla. bi mu ko defee rido barab bu sell ba ca kër yàlla ga xar ñaar, li dale ci kaw ba ci suuf. njiitu xare nag bi taxawoon ci kanamu Yeesu bi mu gisee ni Yeesu deeye mu ne, ci dëgg nit kii doomu yàlla la. amoon na fa nag ay jigéen ñu leen dànd di xool. xàmmee nañu ci Maryaama mi dëkk Magdala, Maryaama yaayu saak mu ndaw ak Yuusufa ak Salome. bi Yeesu nekkee Galile, jigéen ñooñu ñoo ko doon topp di ko toppatoo. amoon na fa it yeneen jigéen yu bari yu àndoon ak moom ba ñëw Yerusalem. booba nag bisu waajal la woon, maanaam bés bu jiitu bésu noflaay bi. ca ngoon sa nag Yuusufa mi dëkk Arimate takk aw fitam dem ca Pilaat laaj ko néewu Yeesu. Yuusufa moomu nag ku siiw la woon ci kuréelu àttekat yi te doon séentu moom itam nguuru yàlla. bi Pilaat déggee ne Yeesu faatu na xaat mu waaru. mu woolu nag njiit li laaj ko ndax yàgg na faatu. bi ko njiit li dëggalee, Pilaat jox néew bi Yuusufa. noonu Yuusufa jënd càngaay wàcce néew bi laxas ko ci, dugal ko ci bàmmeel bu ñu yett ci xeer. bi mu ko defee mu bërëng aw doj ubbe ko buntu bàmmeel bi. Maryaama Magdala nag ak Maryaama yaayu Yuusufa xool fu mu ko denc. bi bésu noflaay bi wéyee, Maryaama Magdala, Maryaama yaayu saak ak Salome jënd cuuraay ngir dem xeeñal néewu Yeesu. kon bis bu jëkk ci ayu bés gi ñu njëlu dem ca bàmmeel ba di laajante, ku nuy bërëngal doj wiy ub bàmmeel bi. doj wowu nag bu rëy rëy la woon. noonu ñu xool gis ne doj wa deñ na. ñu dugg ci bàmmeel bi gis ca ndeyjoor waxambaane wu sol mbubb mu weex. ñu daldi tiit. waaye mu ne leen, bu leen tiit, yéen a ngi seet Yeesu Nasaret mi ñu daajoon ci bant bi. nekkatu fi, dekki na. gis leen fi ñu ko tëraloon. kon nag dem leen ne Piyeer ak taalibe ya mi ngi leen di jiitu Galile. foofa ngeen koy gisee ni mu leen ko waxe woon. noonu jigéen ñi génn dawe bàmmeel ba, tiit bay lox, te waxuñu kenn dara ndax seen tiit. bi Yeesu dekkee nag ci subateel ca bés bu jëkk ci ayu bés ga, mu jëkk a feeñu Maryaama mu dëkk Magdala,
mi mu dàqe woon juróom-ñaari rab. maryaama nag dem nettali ko ñi àndoon ak yeesu fekk ñuy naqarlu di jooy. bi ñu déggee ne yeesoo ngi dund te maryaama gis na ko gëmuñu ko. ginnaaw loolu yeesu feeñu ñaar ci ñoom ci jeneen jëmm ñuy jaar ci yoon wi jëm àll ba. ñu woññi ko nag wax ko ña ca des waaye ba tey gëmuñu leen ñoom it. ginnaaw ga it yeesu feeñu fukki taalibe yi ak benn bi ñuy lekk. mu yedd leen ndax seen ngëmadi ak seen dëgër bopp ci li ñu bañ a gëm ñi ko gisoon bi mu dekkee. mu ne leen dem leen ci àddina sépp yégal xabaar bu baax bi windeef yépp. ku gëm te ñu sóob ko ci ndox dina mucc, ku gëmul des na ko daan. ñi ma gëm dinañu ànd ak firnde yii: ci sama tur dinañu dàq rab yi, di wax làkk yu bees, di jàpp jaan ak seeni loxo, te bu ñu naanee lu ñu tooke du leen wàññi dara, te jarag yu ñu teg loxo mu wér. gannaaw bi borom bi Yeesu waxee ak ñoom mu yëkkatiku dem asamaan toog ci ndeyjooru yàlla. taalibe yi dem waare ji te loxo borom bi ànd ak ñoom di dëggal kàddu gi ak firnde yi ci ànd.